أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. mbokk yi ñu ngi leen di dellu nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara tewut mu defal leen jàmm dolli ñu ko defal ci barke alquranul karim waaye eggali mbooleem li ñuy def ci jaamu yàlla yépp fu waay mën a nekk rek lu muy def ci jaamu yàlla ak lu mu mën a doon ak nu mu ko mën a defee rek yàlla na ko yàlla eggaleel waaye ñi ami rëcc it yàlla na leen yàlla buur bi dara tewut jéggal ci barke alquranul karim. kon dinañu dellu si tey ci tabia yi mel na ni démb tudd nañ lenn loo xam ne mu ngi bokk ci salaatu ala nabi ñu jële ko ci li nga xam ne moom la fi gaa yu baax yi bàyyi ñu daal di koy séddoo gaa yu baax yi fi des rek. waaye tomb bi ñu ñëw tey moom dal nañ ko laal lu bari mooy ñi nga xam ne dañu yittewoo xam seen tabia ak sarax yi nga xam ne moom lañ war a di saraxe. sarax moom wax nañ ci lu baree bari njariñ yi nga xam ne am na ko daanaka budul woon mbiru àdduna yi nga ci war a am wala ci ubbeeku wërsëg gi nga ci war a am moo xam lu jëm ci entreprise booy defar wala leneen lu mënti doon budul woon njariñ yooyu rek waaye li ñu ne sarax dafay fay merum yàlla suñ borom maanaam sarax dafay saafara merum yàlla suñ borom loolu rek waroon naa tax ñuy sonn ci di saraxe bu baax a baax. kon mel na ni sarax moom bari na njariñ lool ci ni ñu ko waxee te loolu moo mujj wax léegi boo yéree téereb Sëriñ Tuubaa boobu mu tuddee silkul jawahir mel na ni dim ko ca fekk. waaye lu mën a xew rek dinañu egsi ci tabia yi kon ci ñu fi seen tur jot a nekk ñu leeral ko ñi ñu jot a jox. waaye benn laaj boo xam ne tudd nañ ma ko mu mel ni daf ma wax ne moom daal dafa gis ne fi mu ne xeetu talsam yi génn ci internet ak yu demee noonu li ñuy tudde talsam dafa bari lool. moom nag loolu xaw na ko jaaxal mel na ni moom sax day yëngu ci wàllu ñaan ci ni mu waxee. xam naa loolu nag man moom duma ci mën a xuus waaye rek dinaa ci joxe ndénkaan pour ñi nga xam ne ndeysaan dañoo bëgg lu baax ba luñ ne leen lii baax na rek ñu jéem koo def. li ma leen ciy dénk rek mooy talsam moom dafa bari ay xeet te yàgg fi lool am na sax ñu koy yéegal ba ci jamono yunaan yi maanaam ci grec yi. waaye rek lu mën a xew ñu xam ne talsam ci jamono yi mën na nekk loo xam ne nit ki dafa jël turu yàlla comme lu mel ni ñu jël ne war naa wird 1935 mu dagg ko ab talsam wala ñu ne war naa jàng 41 comme war naa jàng nuñ ko ci waxe sax 1000 basmala mu dagg ko ab talsam wala yu demee noonu. loolu mën na nekk nga xam ne kon da nga xam ne lii turu yàlla la dagg talsam. mën nañu jël tamit ay alxuraanul karim dagg ko talsam. yooyu xëy na danger mën na bañ a bari su fekkee rek xam nga source bi xam tamit sarax yi mu war a àndal. waaye nag dafa am yu piir yu ci nekk mooy ki lay jox talsam bi mën na am xam-xam ba ma noppi te xëy na xàmmee gi des mën na am xam-xam ba tamit ragal yàlla gi des. ndax dafa am ci xeetu talsam yoo xam ne mën nañu jël tur yàlla def ko ci def ci ay alxuraan def ci turu jinne wala ñu def ci yeneen xeetu baat yoo xam ne yow da ngay wirdu ba sonn fekk yaa ngi liggéeyal ki la jox talsam bi. loolu ñu bare bare xam nañ ko. maa ngi ciy fàttaliku ndeysaan rahmatullahi alayhi professeur yàlla na ko yàlla yërëm mus na may wax lu mel noonu ku fooroon ci asraar. am na genn nit koo xam ne dafa bëggoon rek jël talsam dem ci nit ñi ñu koy jox ay talsam ak yu demee noonu mu dem ci genn góor nee na mu jox rabb talsam boo xam ne jox ko waaye waa ji waxuma sax di liggéey di indil góor gi
waaye mënta toog sax te xel mi du nekk ci góor gi. kon talsam mot naa tey ndax dafa bëri danger surtout sax boo xamul ki la koy jox, rawatina nag ñi nga xam ne ay xeetu xale yu jigéen lañ, loolu mot nañ cee tey bu baax a baax. waaye it talsam daf ci am ñoo xam ne ay turu jinne rek la ñuy jël ràbb ko ab talsam ne la boo koy jëfandikoo di nga am wërsëg bu bëri, nga cey sonn te nit sax boo koy woo waxtu wu nekk bis dina jot mu ñëw wuy si la, waxantuma la nag nga jàpp jinne waxtu wu nekk nga di ko woo te xamoo sax anam bañ koy wooye, waxtu wu nekk mën na la wuy si. kon daal en résumé talsam moom maanaam bu amee téeméeri njariñ xamal ne am na junniy danger, bu amee téeméeri njariñ xamal ne am na junniy danger ci ku ko xamut. kon loolu lu mat a bàyyi xel la te li koy tënk rek moom, ndax am na ku baax ku doon wax ne mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi manqué, maanaam su ma ko mënee waxee noonu xëy na baat bu gën a rafet wala ñu baal ma ci waxin mi, ñi ñuy tuddee dof, ñi ci ëpp boo leen jegee déggu leen li ñuy waxtu, am na ci ñoo xam ne nee nañ laal lu ñu warta laal ci wàllu talsam moo leen yóbbu. am na dëkk bu mag bu nekk fii boo xam ne ñu bari miin nañ ko ci wàllu ñaan ak yu demee noonu. am na béréb boo xam ne boo fa demee di nga fa fekk génn góor goo xam ne daanaka ba mu doonee tuut tànk la tàggoon ak xelam te ba léegi yàgg na, ne nañ mu ngi ko jële woon ci, booy wër ba egg fa mu ngi ko jële woon ci lu mu jot rek wird. kon loolu mot leen tey leen ci bu baax a baax a baax a baax moom talsam, su fekkente ne bëgg ngeen a dund ba màgg ak seen xel, dund ba faatu ak seen xel. li ma ciy résumé daal ci lu gàtt mooy képp koo xam ne yaa ngi def talsam boo jot rek wird wala loo jot rek wird, bu yeboo say mbokk tàmbale di dajale loo xam ne moom la ñuy faje ab dof. te nag talsam moom ku ci dof ku naqaree faj lay doon, loolu moom bu yeboo ngeen xam ko. kon daal en résumé nañu moytu bu baax a baax a baax a baax talsam. ñu koy joxe nag xawma ban sens lañ koy joxe, waaye daal talsam dëgg moo ngoog daal, ku ci nekk daal te xamoo ko bu yeboo say mbokk wut garabu dof rek tàmbalee dajale luñ la faje, soo ko xamut nag laa wax, loolu lu mat a bàyyi xel la. kon loolu rek lañ ci doon tënk, lu ñu préparé noonu sax, waaye dañ ci wax rek ñu joxe ci yenn exemple yooyu nga xam ne moo nekk suñu xel te doon lu wér. kon nañu bàyyi xel talsam bu ñu gis rek wirdu ko, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne ñu dof ñu bari yàlla xam ne loola leen dofloo. ñu baree bari sax ñoo xam ne di nga mën a ni diw mi loolu moo ko dofloo te it muy lu wér donte du teggin. kon nag yow soo bëggee dund ba màgg ak sa xel, teyal ci li ñuy tuddee talsam bu baax a baax. léeg-léeg nit di la jàmbat naan la sama yaram wi day diis rek, fekk ndeysaan la muy wér di la xamul lan la rek. te it li ngay wér lu ci baree bari léeg-léeg ngay wér rawaxaan bi sax laaj la sarax xamuloo ko wala yu demee noonu mu fitnaal la ci. kon wala nga saraxe lu contraire ak loolu. kon daal moytu leen talsam, loolu daal laa leen mën a wax ci lu gën a gàtt. loo ci topp nag ba mu wér kéem péng boo ko jariñoo moom boo ko defee da nga ci gis njariñ. kon loolu bàyyi leen ko xel bu baax. bu ko defee nag moom tabian yi moom dañuy njëkk indi rek ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala Ismail kan moom day tabian bu ñu di wax naar yu la am, waaye étoile am nag nekk mariix, nekk juróom-benneeli position. moom mii nag mu xam ne daal étoile am bi de moom leeru dafa lëndëm, mën na nekk ci jafe-jafe lu bari léeg-léeg nag ñu koy tuumaal, rawatina sax lu ci mel ni jubadi ci wàllu jëlloo moomut. loolu mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla. waaye lu mën a xew rek daal na góorgóorlu te fonk saraxe sondel wala muy saraxe mbiskit wala pain yii daal bu ko dee sarax yàlla suñu borom mën na ko dimbali. étoile am bi nag dimanche mu ngi génn 1h, benn yoon boobu lay génn. altine mu ngi génn ndem soob na yàlla borom subhanahu wa taala 10h, bu demee day dellu si 17h. talaata mu ngi génn 7h, bu demee day dellu si 14h. àllarba nag moom
mu ngi génn 11h bu demee 18h lay dellu si jeudi 8h bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla borom bi 3h vendredi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn samedi dafay génn 9h bu demee mu ngi dellu si incha allah 16h kon mu bàyyi ko xel incha allahu taala dem soob na yàlla bu defee noonu yàlla mën na ko dimbali. ki ci topp nag moo di mbay moom tabia bi mu am moo xam ne kat dafa nekk suuf waaye nag étoile bi dafa nekk zoxratu moom nag daanaka jotaay bu mu nekk rek du wéet te fu mu manqué rek nit ñi dañ koy namm lool yàlla daf ko defal nag moom bayre boo xam ne daal taw feexe na lool waaye nag ndeysaan lim ko yàqal ci wàllu cat dafay bari bu ko defee nag kon moo xam ne moom mu ngi ñetteelu position ci seen tabia doon suuf étoile bi nag doon zoxratu comme ni ma ko waxee waaye nag moom na fonk saraxe gerte na fonk saraxe ñebbe ju xonq su moo gën na fonk aussi su fekkee mën na ko saraxe dugub wala ceeb lum ci fonk rek baax na incha allah bu ko defee yàlla mën na ko defal tawfeex mu des nag étoile bi heure bi muy génn ñu ne ko daal sa étoile dimanche 8h benn yoon bu astafurla 8h lay génn bu demee day dellu si dem som ne yàlla 3h altine mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn talaata mu ngi génn incha allah dem som ne yàlla 9h bu demee day dellu si 16h àllarba mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn alxames nag moom incha allah dem som ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu góorgóorlu ci te xam ne day génn 10h bu demee 17h lay dellu si vendredi 7h lay génn bu demee day dellu si 14h samedi 11h bu demee day dellu si 18h moo xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah ndem soob na yàlla kon mbir yaa ngi noonu yem fii rek beneen yoon ñu ñëw ci leneen ndem soob na yàlla di ñaan ñëpp rek yàlla defal leen jàmm ci barke alquranul karim ak sutura